bi may ñëw fii ma fàttali sama programme tuuti bi nga xam ne moom laa présenté woon Ziguinchor waay soo jëlee ci wàllu urbanisme waxoon nañu lancer un programme de structuration et de maintenance des marchés urbains et périurbains et explorer des opportunités de mise sur pied de marchés de taille moyenne dans les quartiers éloignés des marchés centraux de Saint-Maur, marché Ngelaw, Tilène, Escale, etc. loolu waxoon nañ ko ci suñu programme waxoon nañu construire le plus grand marché du commerce en gros où se rencontreront producteurs et acquéreurs ci lépp li nga xam ne produit agricole la mais loolu ñu ngi ciy def li ñu mën bi ñu ñëwee fekk nañu gars yi amoon ay programme ci financement bi nga xam ne da doon jóge ci li ñu ngeen lay dégg ñu koy wax PACASEN nga xam ne PACASEN Banque mondiale moo ko financé mu waroon ñëw ci communes yi Ziguinchor bokk ci communes yi ñu tànn mu waroon ci am 5 milliards ci juróomi at équipe ma fekkoon yi ñu bëggoon def ñoom am na ay bâtiments yi ñu bëggoon tabax comme Zik City Center am na ay aménagement yi ñu bëggoon def fii comme beew bu doo di beeg yu demee noonu mais bi ma ñëwee dama ne man lii du sama priorité tabax ay bâtiment baax na waaye jàpp naa ni Ziguinchor li mu gën a soxla mooy ñu fexe ba defar ay infrastructures yoo xam ne dina jëriñ ci koom-koomu Ziguinchor waaye dina mën a andiwaat dara ci dëkk bi moo tax ma lancé ñaari marché au poisson bi ñu war a def fii bu dóor yi pare nañu plan yi ba defe naa AGETIP def na appel d'offre bi ak marché aux produits agricoles nga xam ne lépp lu ñuy andi ci dëkk bi te mu jóge ci mbay mi dootul dem marché bu kot dootul dem Tilène waaye dañ koy centraliser fenn ñu fas yéene ko def plan yaa ngi fii pare nañ ko dañ ñëwoon suñ ci pare rek dinañu dajale commerçant yi waxtaan ceeg ñoom ñaari marché yooyu rek boo moytul dina jël nu mu tuuti tuuti 2 milliards ci li ñu war a def ci 5 milliards yi kon ñun marché commerce yi teel nañu su noonu duñ ko def ñi ngi wax encombrement yeeg li xew marché ci goana beeg ñi occupé trottoir beeg nangam bi ñu ma ko waxee dama leen ne loolu yëpp dina jeex bu soobee yàlla waaye nag bokk na ci ni ñuy liggéeyee même suñ ko mënul à 100% balaa nga fiy jëlee dara fexeel ba teg fi dara parce que bu ñu paree marché Tilène yàlla may ñu defar marché bii ñu bëgg a defar ñaari marché yi ñu bëgg a defar bu boobaa ne dañ jàpp ni am na suffisamment de place pour que ñu bañ a nangooti kuy dem ci di occuper ay trottoir wala dem ci parking bi nga xam ne fa la oto yi waroon gaare wala nekk leen ñooñu ñëpp dañ leen ne nag ñii mën nañ leen fi jële ñu dem ci yeneen marché parce que nit foo nekk rek sa wërsëg mën na la faa fekk mais mënuñu jël benn marché surchargé ko ba ñaanuñu ko yàlla tey su dara xewoon marché bu kot li fay yàqu dina bëri trop gëw ma sax ni auto sapeur mën na fa dugg fi mu toll nii loolu mënuñu ko continuer di bàyyi soo waxee ñu ne non dañuy liggéey d'accord mais liggéey day tegu ci yoon woo naa waa AGEROUTE fii plusieurs fois bi ñuy jublu ci nawet bi dama leen woo ne leen problème am na de ñun de amuñu compétence ci boulevard 54 mais problème su amee population yi ñoom xamuñu loolu pour ñoom man maire de Ziguinchor maa am compétence ci boulevard bi may leen yéen fàtt ngeen canal bi ba pare seen liggéey avancé wul bu commencé taw ndox mi dina taa foofu te dafa jege Belfort te ñëpp xam nañ problème Belfort kon ñëw leen ngeen dimbale ma ngeen régler problème canal bi fan yi yëpp maa ngi wax ak ñoom ne leen comme seen chantier taxaw na chinois yi nee na fayuñu leen takk nañ seen bagage dem seen yoon mais dimbale leen au moins poteau électrique yi fa newoon ngeen ñëw delloo ko parce que accident yi bëri na surtout guddi gi. waaw AGEROUTE may leen man kurti naa ba dem ut benn machine boo xam ne day defar ay pavé may ko commune bi su ngeen ma mayee man ma xool ak percepteur nu ñuy organiser daal di jënd ñun suñu ciment jënd suñu béton defar suñuy propre pavé ñëw commencé defar fatt au moins yenn pax yi nga xam ne am na ci dëkk ba oto yi mun a daw correctement mu ne ma loolu il faut ma demander autorisation waaye xamal ni FERA bi budget bi ñu ngi koy voté bu ñu ko voté yoon yooyu AGEROUTE dina ko defar
kon yow sa budget municipal comme bëriwul denc ko pour yeneen. moo tax nag leeral yooyu dama ko bëggoon leeral, dama ko globaliser waaye suñu duggee ci programme bi toujours ma continuer ko ci affaire transport de roues yi man balaa may nekk maire laa def sama programme solution yi ma proposé woon yëpp mi ngi nii te fas yéene naa ko def. waxoon naa nu ubbi ay waxtaan ak acteurs yëpp pour ñu ut ay solution consensuelle parce que Jakarta solution la ci ndaw yi am problème liggéey yëpp, mais ànd na ak problème yu bëri. accident yi bëri na statistique yi ma yor sax ci nombre de personnes yoo xam ne dañuy faatu par année te accident de roue moo ko andi bëri na trop. moo tax ma ne woon dañuy toog waxtaan pour xool nu ñuy normaliser liggéey bi, mooy ñu fexe ba it jumtukaay yi nit ñi di utiliser moto yi mu répondre ci ay normes, parce que léeg-léeg di nga gis moto yoo xam ne modifié nañ ko modifié ba kenn xamatul fu mu romb kenn du dégg. léeg-léeg ñu jël seen baaf yi dugal ko ci xaaju guddi nga teg sa musique bu fort ak yu demee noonu. ñu fexe ba ne norme bi lan la ñu normaliser, ñu fexe ba am benn système boo xam ne balaa nit di jël Jakarta def tar fo ñu jaarale ko ci permis. mairie bi mettre en place avec des spécialistes nga xam ne nit dina am fu ñu jaar ak moom, même su dee sur 2 semaines 3 semaines après jox ko benn kayit boo xam dina wane ni kii war na mën a def Jakarta. fexe ba jàppale Jakarta maan yi ku nekk am ñaari casque au moins, parce que bëri na luy am ci accident yi ñàkk sol casque moom moo koy aggravé. bu boobaa nag ñu ne port de casque bi léegi c'est obligatoire. moo tax man li ma bëgg mooy ñun ñëpp ñu xam ni ñoo bokk jëmukaay. man defar rek laa bëgg, defar rek moo ñu tax a jóg. luy yokk kenn ku nekk moo ma tax a jóg, parce que yéen su ngeen doxlee mairie bi doxle, su ngeen doxlewul mairie bi du doxle. parce que budget mairie bi téeméer boo jël juróom-benn fukk bi mi ngi jóge ci taxe commune bi, jógewul ci li état bi di joxe de. téeméer boo jël kon su transport doxee, commerce dox, artisanat dox, man sama budget day yokk, sama affaire day gën a baax. li tax ma ne naa defar ay marché moo gën ma defar ay immeuble, parce que marché bi soo ko defaree di nga mettre commerçant yi ci condition yu baax, di nga mettre citoyen yi ci condition yu baax ba kuy dem marché du am yenn njàqare yi. waaye di nga vitrine dëkk bi la, parce que ku jógee ci àll ba ñëw li muy njëkk a def day dem visiter village artisanat, dem visiter marché yi, dem visiter. su demee gis foofu tilim beeg sax yi fii nangam dina ne ñii moom ban façon nit lañu. ensuite bu loolu yëpp dajee man dina ma andil ay taxes yooyu moo may permettre ma gën a defaraat ëllëg. kon loolu dama bëgg ñu dëppoo ci, man dama bëgg ñu jàppante ne bugguma ay relation kii taxaw fële kii taxaw ku nekk di xool moroom mel ni ab ennemi la. amul lenn loo xam ne dina jóge ci commerçant wala ci beneen liggéeykat muy lu mu fay loo xam day dugg ci poosu Ousmane Sonko wala day dugg ci poosu kenn ci ñi may liggéey.